Serigne Bassirou nee na mi ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax
ci jataay bii nee na mi ngi lay jottali nuyoo Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey nga fi Cheikh Ibrahima Fall nee na mi ngi lay ñaanal moom itam ndax xam na sa tolluwaay xam na sa pëstéef it ndax ku la xamut it dégg na sa taxawaay jëkk lii kon yokku si dara ndax moom Serigne Bass mii nee na mat na ci seere nee na ba nga fay ñëw di ko seet si booba tële nga ko lool pëstéefu kese nga ko defee nee na loolu nga nettali léegi si yëre yi nee na ñëw nga noonu na rëyee fi moom ndax jéggaloon nañ la ko kon nee na sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax di la ñaanal bu baax itam nag jataay bii nga teewal maam Cheikh Ibrahima Fall ak sa doom yi ak sa rakk yëpp yéene la ko ngir xam sa xol ak sa pëstéef yàlla suñ borom dëgëral la dëbb la kàttan ba li nga ko bëgg a liggéeyal li nga bëgg a liggéeyal sa maam ci biir kër Sëñ Touba yàlla na lépp sotti say loxo ba na nga ko bëggee rek waaw sëriñ ne mi ngi lay sant bu baax a baax waaw nee na waxtu wu ne seen xolam ak mi ngi si yow ñu ngi lay ñaanal bu baax itam sëriñ Cheikh mi itam mi sëñ Cheikh ndigal noonu mu ko waxee rek lu ko jëkkit fu sëriñ biy jëm si fu mel nii day ànd ak moom ndax pëstéefam ak taxawaayam ndax lu jëkk seen diggante it ndax diggante wajur moom wajuram la ak moom mii xam nañ seen diggante muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor waaye la ko jëkk nag moom mii seen diggante nee na bu ko jàppee wutoon ni mu ko jàppee itam du tee pëstéefam itam ak doxinam si yoon wi li mu koy jàpp dara du si dolli ndax day borom ndimbal mi ngi ko koy fàttali léegi ndax Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne ab cëram Serigne Touba ku ne xam na ab cëram Serigne Touba da koo woo ba mu ñëw mu ne ko na nga dem siyaare ji waa kër Serigne Touba yi ndax bëgg nañ la lool mu xëy siyaare ji leen sa guddi ga ñu tàgge ko kon dañ koo liggéeyloo kon sa liggéey maam ja rek la tàbbi te fu mu si dem ku si ne wax na ko wax ju rëy nee na sëriñ bi ne xama bëgg na nit ñi xam comme déet waaye si ak kawe te ñoom duñ waxe bakkan bu loolu lépp jàllee itam digganteem ak moom noonu la demee te ñi bokk ci Cheikh Ibra moo ko si njëkk a tudde doom wëlbati ku yëkkati ko jox ko loolu lépp ab cër la kon sant na ko bu baax a baax noppal na ko bu baax ñu ngi koy ñaanal moom itam mu àgg te dara bañ koo gàllankoor ndax si liggéeyal Serigne Touba ak maamam si lay xëy di si gont boolewu si dara telul dara nee na nii mu lay jàppale itam yëg nañ ko bu baax xam nañ ni lu ko war la sax waaye nag mi ngi koy def kon yàlla na ngeen ko yàgg ànd ba li nga bëgg a liggéeyal Serigne Touba bëgg koo liggéeyal maam Cheikh Ibra sunu borom dimbale la ba lépp sotti nee na yéene nañ la ko bu baax a baax ndax xam nañ sa jàpp si ñoom ak sa pëstéef jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke mi ngi nii waaw nee na sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh Roqee nee na mi ngi koy ñaanal nee na ñaan nag mënta weesu ñaan waaw sëriñ bi bëgg na si yow lool Fall waaw jërëjëf Fall waaw sëriñ bëgg na si yow lool waaw sëriñ bëgg na si yow na sëriñ bi ñaan waaw sëriñ Bass mi ngi ñaan na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan amiin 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 Mbacke amiin
amiin Mbacke amiin Mbacke amiin Mbacke amiin waaw bu ñëwee dinañ ñëw ñaanal amiin amiin Cheikh Baye Bourné baax Moussa la ilaha illallah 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 fa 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 la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah la ilaha illallah faal yàgg baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah anta rabbi wa mudani bi widadi fagazuri bi janati bi midadi anta